jërëjëf mbokk yéen ñuy siifur ci Natangué Lamb ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di kontaan ci yéen ñi ñuy topp ci Natangué Lamb du ñu safoo dañu tiitaroo comme ni ñu ko daan defee saa su ne rek di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñi nga xam ne dañoo nekk ci lalu hôpital yi ñu leen di ñaanal suñu borom may leen ak tan bañ delluwaat seen activité ñi nga xam ne dañoo nekk ci prison yi ñu ñaanal suñu borom teggi leen nattu bi ñu delluwaat seen i activité comme ni ñu ko daan defee saa su ne rek di leen génneel champion yi ak ndaanaan yi kii ñu dendal nag Kabula lañ koy wax doon champion boo xamante ni sam-sam lay bàyyeekoo démb mu doon bëre ci arène nationale mu nekk premier combat am mu bëre yàlla def mu am ci ndam ñu ñëw seet si ko fas yéene sekk ak moom waxtaan Kabula maa ngi lay nuyu. Diop maa ngi lay fay. yow a'uuzu billaahi bismillaahi inna wali yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Mbacke Noreyni waaw Diop. loolu rek boo nuyu. waaw maa ngi nuyu waa Samsam di nuyu waa Télémam Diarra jàmm gën si Gambaa bi yëpp. Fass Natangué Samsam. waaw maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp yëmbal sud bi yëpp maa ngi leen nuyu waaw. Kabula démb nga doon bëre sa premier combat nga bëre am ci ndam noo waajee combat. Diop waaj ak suñu mbokk rek comme ni ñu daan waajee suñu lamb yëpp. waaw ñun moom lamb duñ ci ngaax yàgg nañ ci quoi. waaw même suñ dul bëre sax yàgg nañoo ànd ak suñuy mag ñuy bëri ñu leen di suivre kon ñun lamb duñ ci ngaax dañ koy waaj comme ni ñu koy waajee rek. waaw xeebuñu nag suñ benn adversaire boo ñu joxoon yaaw jaal sax dañ koy entraîner comme ni ñuy entraîner dañuy bëre roi des arènes quoi loolu lañ koy entraîner waaw. nga waaj combat bi ànd ak say mbokk mu doonoon sa premier combat si arène bi jot ngaa mbapat fii Samsam. waaw man mbapat moo tax booy topp ma su ma mbapatul woon booy duñ ma topp. ñaara combat nga bëri mbapat. bëri na am na yoo xamante sax mënu ma kaa fàttaliku dañ maa daan ba ma sonn mbapat. dañ maa daan mbapat ba ma sonn. kon mbapat nekkul yow yaa doon daan. non damaa daanu ba sonn. kon lu tax booy di la topp. waaw damaa commencé daan si biir mbapat bi mais avant maa daan damaa daanu ba sonn waaw. après nga am ay ndam ñaara victoire nga am si mbapat. bëri na ndax man mbapat moom mun naa ni bu ma booy commencé ràññee sax tournoi Ramdani la te boobu presque man mbapatoon naa lu yàgg ba toogaat aj bëre. waaw commencé waat bëre foofu jël ko yàlla def ma jël ko ñu demaat beneen tournoi ma dem perte par demi-finale. waaw booy si lañ ma ràññee nag ak sama morom yoo xam ne gaañ laamu ji day ñëw muy yàqu xam nga rek laamu koñ moom mbapati fii da ngay ñëw ba si biir mbapati mu affaire yi yàqu doo si mën dara mais booy xam ne kii bëgg na quoi. waaw ñoom tamit ñu toog seetaan ñu ma benn yoon. laa fu ma leen woo dañ fay dem parce que alxuraan. ngay bëre démb arène nationale sa supporter nee nañ adversaire bi mu sumee ko ñoom dañoo tiit. waaw kan moo jël combat bi. combat maa ko jëlal sama bopp. bi nga koy jël gis nga waaj. Aadu Ndaw maa koy jël gis naa ko bu baax. nii la tolloo. nii la tolloon kay mosu kaa weesu. waaw. xam nga boo doonee jàmbaar rek wóolu sa bopp. yow kuñ la jox da nga naan noonu la. yow man moom góor moom du taxaw gaañ naan di sóoraale nit wala man du ma toog gaañ di sóoraale nit. dafa dëgg fa yàlla kuñ ma jox mu nekk sama morom. waaw damay bëre ak yow quoi waaw man loolu laa xam si làmb. démb arbitre sifflé na ci biir géew bi ñëwal ñu ci li nga bëre. waaw yow li ma entraîné rek laa bëre Diop ñun li ñu entraîné rek li ñuy bëre fii moom bi wax ba dëgg fa yàlla Samsam am na lépp fii lépp lu nekk si làmb rek xamal ne am na fii nii biir Samsam lépp dañ koy liggéey. mais li nga bëre démb laa la wax li nga bëre démb ak sa adversaire ba daan ko lan la. waaw kele yu ñuy jàng rek Diop loolu laa lay wax nii rek. dañ am na ci benn boo ko daanee. am na benn boo ci bëree. mais dama xaa loolu sax loolu moom kele boobu sax moo gën a ndaw si lu ñuy entraîné fi plaqué moo gën a yomb si mbër. dama kaa xaar ba may dajale rek. ma xam ne tànk yi nu mu taxee nii baaxul bu ma ko dàqee plaqué day tëdd ma dàq ko plaqué mu tëdd billaahi man yaakaaruma woon sax ba xam dina daanoo noonu ndax booy kele bu ma ko njëkk a dóor moo gën a rëy fuuf te teew da kaa tenir génn si mais xam nga rek boo yàggee entraîné quoi ak taxawaay bu mu taxawaay ma xam ne kii taxawaay bu baaxul xam ma dàq ko plaqué mu tëdd. jot ngeen a xeex. waaw xeex nañ moom xeex moom force la moo xam ne sax day xeex waaw dóor na ma ay coup encaissé na waaye moom it encaissé na waaw. ñam na nga ñam daal. waaw naaj noonu la yëfu góor la ñëppay ñam. ñëppay ñam. waaw moo dàq sax. yow daal loolu moo la gënal xeex soo ko bëre. mooy yoon sax. waaw bëre door lañ woote kay. waaw nañ xeex ba bëri doo ko bëre. waaw nga ne da ngaa bëggoon a dem Ardo. kan mooy dem Ardo man. waaw dama de la vie. démb boo ko da ngaa bëggoon a dem Fatick gratuit. non waaw dama ne la loon dama ne la ñoom. bu ma amoon lu ma gënal sama bëñ bii nii booy dama xasee dañ ma koy dindi moo gën a yomb. nga xam ne boobaa dama fi nekk di dem hôpital di fay ay 8000 ak 12000 buñ ma ko dindi loon fee ne mooy gën a doon gratuit. yaa ngi dem rek waa Ardo nettoyé la nga ñëw taxaw dëgër. waaw kon billaahi. est-ce que kon du waa ji moo la waroon a dóor mu yëngu nga dem ñu dindi.
waaw xam naa da koy sóoraal pour moom bu ko dóoree day tatanos. macha allah moo ngi noonu léegi démb jógee nga sa combat bi nga doon bëre yow ak Adama Ndao fan nga teg sa bëri ci làmb fan nga jëm. fu booy wax rek man moom sama kàddu booyee ko yor booy kuñ ñëma kii la rek kooku la waaw man moom instant booy rek laay déglu. amul koo bëgg a bëre. man bawu ma fi kenn fii làmb ji kay ko fa nekk bëgg a bëre ak ñëpp mais maanaam man bawu ma fi kenn mais man samay adversaire léegi du man maa koy tànnal sama bopp waaw léegi man booy gis nañ lu ma tànn keroog génn naa seeg jàmm léegi booy ñooy tànnal seen bopp ku ñu wax rek kooku la. mais am na ay mbër yoo xam ne yaa ngi leen di gis ci làmb bëgg nga bëri ak ñoom. waaw bëri nañ xam nga ni fii ku fi dugg si làmb rek maanaam kay xam nga ni roi des arènes ngay séntu. waxuma roi des arènes say morom laa la wax. ay déggoo lu ma la man samay morom xam nga la laa leen jàppee escalier yéeg romb dama leen bàyyiwaat xel. nga yaakaar na dina yombe noonu. waaye làmb amul dara lu si yomb Diop mbirub góor la rek àdduna bi dara yomb fi mais maanaam boo liggéeyee maanaam xam li nga liggéey waaw da ngay xam lu nekk si yow rek jëfe ko jóge fi man samay morom loolu laa leen jàppee escalier damay rampe romb kese. say morom am na ñu la ci làmb booreel am na ci it ñoo ci war a bëreel xëy na du ñàkkit am na ñoo ci bëgg a bëreel tey boo doon lim adversaire yi nga bëgg a bëreel ci say morom ñan. wax dëgg fa yàlla moom du ma fi nekk di lim kenn mais ñoom daal samay morom xam nañ bu baax keroog journée démb bi samay morom kese fa bëre loo ko dalee premier combat ba grand combat bi yëpp samay morom kese fa nekk waaw kon maanaam mun naa ne sax génn ma si bés boobu ba léegi ku ma si jox si journée boobu damay bëre incha allah rabbi waaw. démb ñoom la baa bëri nañ fa. déggoo la ma la journée boobu laa la kuñ ma si jox ku si ku jógee victoire à part sama lonko Bébé Laurent damay bëre ak yow waaw. Bébé Laurent. waaw ak ay ñaanal ndam li jikko waaw moo ko waa Fass yëpp waaw. ana Baba Diakhal. waaw léegi la fi jógee sànq la jógee mat naa génn fi léegi. loo bokk ak Baba Diakhal. waaw sama niyaay lenk la waaw. mooy waaj. waaw yow ñun duñ jël laamu di waaj laamu dañ koy pare ba pare doo kaa jël. Bécaye lay bëre. Bécaye du Thiès Lamine bay rëy rek. arnaque. kooku du dërëm Lamine bay rëy rek. te bu ëllëgee booy waxati kuñaara da ngay booy waxati kuñaara da ngay laajte ba xam ko du kuñaara la dégg nga. luy loolu sa temps dëkk ba lay wax suñu dëkk. xam naa ni nga xaa jaay xamul nu mu koy wax mu naan kuñaari du kuñaara la. waaw maa ngi leen nuyuwaale bu baax waa kuñaara sama waa dëkk maa ngi leen nuyu bu baax jàpp nañ ci làmb ji lool. kon Bécaye mi ngi ci làmb ji. bu nekkee si làmb ji ñun lijjanti ñu Bécaye si lu mu nekk de ñun suñu mbër si lu mu nekk loolu lañ xam waaw te ñun xam nañu baax mu ngi si entraînement am waaw du ko wàcc benn yoon sax incha allahu rabbi waaw. sa diggante ak Baba Diakhal seen relation waaw léegi lu ma la wax sama niyaay la. waaw kooku kay mënu xam nga ni maanaam loolu rek jiit na lépp. xam nga ni sa niyaay moom boo ko yoree cër bi moo fay njëkk. man baax dama xaaru sax ba yenn du ma mën a wax ak moom ndax cëru niyaay bi billaahi barki yàlla. dem bi ngay génn di dem ci làmb ji lu mu la conseillé. lu ma conseillé baaw dama conseillé ndax xam na lu nekk si man waaw baaw duma conseillé si dara ndax xam na lu nekk si man bu baax amul leen luñ koy wax si man xam na ma bu baax moo ma yar waaw kon amul leen loo xamante war na ma kaa conseillé war ma koy tiit si man waaw. kaddu bu mujj. kaddu bu mujj bi xanaa di nuyu sama mafia yi rek di commencé yàq ba comme noonu zappe pharmacie ba waa Numbaara bi waaw sama booy keroog dama leen wax waa mafia territoire Ngalu ñu ne ma du noonu léegi nee na ñoom mafia canal bi la kon waa léegi waa canal bi ñoom Fall Oma ñoom Talla booy nekk foofu yëpp ñoom Zero Jelaane waaw su ma limee damay jum yéen ñëpp waaw maa ngi jégal si loolu nag fay naa leen ko fii ba wis leen ko waaw yéen ñëpp maa leen di nuyu waa Porto waaw waa teg xel bi waaw waa Pàq ba Pàq Ñambe Pàq Koro sama grand yu Sarr ak ñoom Tirboy ñoom ñëpp maa ngi leen di bégg ak ñoom Idi waaw di jaajëfal sama niyaay nag sama waa gaale sama niyaay ñëpp a jàpp si làmb ji bilaay wala dañ see sonn di nuyu waa pharmacie ba fii pharmacie Télimam Diarra di nuyu waa pharmacie Thiaré ba kii Samsam bi tamit waa Thiaré 44 comme li ma leen ko waxoon rek maa leen nuyu waa kii ba maa leen nuyu waa Alkayda ba waaw di leen wax ni ñoom ay jàmbaar lañ quoi bilaay wala jàpp nañ si làmb ji sonn si trop zappe bi bàyyi ma kenn Télimam Diarra fépp maa ngi leen di nuyu waa teen baak fépp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax xam ne su ma limee rek damay jum waaw di nuyu sama waa ji tamit borom Italie waaw Ndour daa sonn si làmb ji quoi jàpp na si bu baax a baax ak lonkoom bure waaw ñoom moom ñoo fi teewal pharmacie bi quoi waaw yëg naa leen bu baax waaw ñoom arram mi fañ yëpp maa leen di nuyu waaw di nuyu su ma fa jógee di nuyu waa Tivaouane Peulh tamit waaw sama waa Tivaouane Peulh ñëpp maa leen di nuyu te di leen wax ne maa ngi ñëw léegi Talla Bébé gis naa ne noo def si làmb ji maa ngi dugg sa secteur léegi yàggatul si dara incha allah rabbi waaw. Aïcha moo ngi noonu comme niñ ko doon defee rek saa su nekk di kontaan ci moom bu baax a baax moom Kabula mu doon champion doon daanaan doon bërekat pire nag may wax waa làmb nañ ko bàyyi xel waa Sam-Sam
nañ ko bàyyi xel te xam ne ndaanaan la champion la buy jug di génn ñu dooleel ko ci mobilisation lu mu gën a bari doyul ndax mën naa ne mobilisation léegi mooy yéegal mbër mooy jàllale mbër te kii bu ngeen ko mobiliser lay jàppale ko li ay moroom am ci làmb mën na koo am bu neexee yàlla ndax ndaanaan la champion la waaw. waaw booy nekk si biir fàttewu ma leen benn yoon mais daa fekk ni su ma limee damay jum fàttewu ma kenn billaahi yéen ñu nekk si biir maa ngi leen bàyyi xel toujours waaw fàttewu ma leen yéen ñëpp nag waaw di leen wax ni yàggatul léegi rek waaw am naa fa samay lonko yu bëri ay deret ñoo nekk si biir billaahi wallaahi maa leen wax nag waaw maa leen di xaar léegi yàggatul incha allah rabbi mafia bi amul kenn ku fi wax ah ban la bii waaw loo si bëggoon a sànni Dofu Kabula bi Dofu Kabula waaw booy bi dañu yàqamti dërëm tekki rek waaw mooy loolu booy bi nanga grand frère yi ñëw jàppale te ko loxo wax ji jarul muy bëri booy bi da ngeen koy jàppale mooy suñu mbër waaw mooy suñu lépp jàmbaar moo tax ñu koy topp bu nekkuloon jàmbaar duñ ko topp de booy nañ ñëw jël avance bi 2 semaines day bëre 2 semaines dimanche bi ñëw bu stop jëlee avance bi ñu bëre billaahi loolu teelul booy bi déggoo ma de buñ ko mbabat bu amoon léegi ñu woo ko day bëre waaw booy seetaanuñ ko si dara moom lu mu bëgg mooy bañ nga moytu wóoyi rek mu moytu wóoyi waaw mbër nee nga moytu wóoyi moo xam na ma bu baax xam na lu ma nekk ak lu ma nekkul ci loo nekk moo xam na ko nekkoo ci wóoyi xam na si lu ma nekk ak lu ma nekkul nekkoo ci wóoyi laaj ko moo xam na si lu ma nekk xam na si lu ma nekkul bu baax waaw wóoyi dañuy taareel mbër de xam nga loolu waaw mun see ñàkk waaye ak i mbërëm ak i mbërëm ak i mbërëm waaw waaw yow daal yaa ngi moytu wóoyi man daal ak i mbërëm loolu laa la mën a wax jëlal ñaaw bu Kabula loo wax si bu Kabula jël ko kee daa sori ñëwal ñaaw bu Kabula waaw waaw wax leen ñu pare ñoom ñoo di des Bécaye mooy waaw le 15 ñoom comme booy bi ni mu def kee démb mbayaar bi nañ pare si côté yëpp waaw yaa ma gën a xam ñeme ngeen a mbayaar ak waa pour baaw a jaxal pour baaw a jaxal suñ këy de kër sax buñ koy wane ko siy teg baaba jaxal Bécaye laa ñeme ngeen a jël seen xaalis teg ko ci baaba jaxal saa yuñ paree si teg billaay wallaay taala ci yow wala ne keneen luñ teg ñu fekk si leen si ñu baaw luñ am dañ ko siy teg den wax nañ pare nag laam ñi dañ kaa bëgg de waaw mooy loolu am ngeen confiance bu bëri sax baaba sax lu ñuy tiit war na alxuraani karim yi di ñaan yàlla may ñu ndam confiance bi lan la confiance bu bëri dañ kaa xam instant bi xam ne doole jéeg lépp a ngi fi kattan geeg mooy loolu yow nañ si lépp amatul